السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بابا أنا ما نسمع نيو يندي نيو يندي يا دنيا وكي أنا سمع رسالة بكاء ولا زعيا على تريانو لقي ديولين بدبي دفنا سما دو كوير أسوب ديولين بس كي يأكل بدفع أم دفع كرا تكتنا سما بينو شغلة دفنا أكل نيلون قبل بيها و دوري يسوي نيو بيسي تب تبيان دعاشي مينو سنو قبل بيس نينكو دوري نا لغي نالما تيسان دي سما سل سما خرم انو عاشي قوامو لمي جيسو خرم فدا دبسي مبيان دعاشي اتنا 500 غرام بيان دعاشي نجيل يب ملانشكو après bam ki ma soga ñew na def sama ay tamate ak sama ñoo sa video da di ñu ko ci ci ñen tay ndox bi ñu no legi damay bay ba ndox bi jeex ma soga def sama tamate bis na tuti legi na ñu non ndox bi jeex ma tax legi dama ci def sama tamate tamate koy ñu ko def do po ñu la yépp ma oké def na tamit kopp ndox mom la layé ki bi ben kaas bu toll ni rek ndox du mëna ñarol kii bi ndawal bi yëpp ngi noonu ma xaatu daat ñëw sama nokos nokos ko nokos bu am jëm ku nekk ma ek sa guur waaw nokos bi ma defoon nekk mu ngeen xoolee chaine bi ci kaw mu ngi ci waaw am na lépp am na poivron am na persi am na kaani am na lépp yaa tout dedans fek 10 minutes ki bi xawa ñop après ma daal ñew sama nokos daal di koy nokos bam tax and lepp ñu inshallah wa mu ngi non gis ngeen sama ki leg damay passé def sama nokos nokos ba nga ni lepp ñu ci wéna lepp poivre rek mo ci amul damay ñew leg def ci poivre ngay def nokos bam sap ya xam lu lay sap def na ci 3 coudes wa dina def tamit sama paprika paprika luy tollo benn kudd rek kiwer asup ñeen ko noon masha allah bu baa ngi ñëw bu neex saf saf bu am jom ñu noon daal di ñëw nag léegi def sama poivre ak sama saf safal ak waawaa ñu man ñu noon damay def sama poivre tamit lu yem rek yi moom yor ngay xool ci sa bëgg yem poivre tuuti rek laa ci def sama sama saf safal bi xam ngeen ko à base de laurier la ak carotte ak soble am tam dama ciy def lu yem rek lu tolloo ko cuillère à soupe parce que am na xorom mu ngi noonu ngay yëngal yépp bàyyi ko nag fii ak 10 minutes mu ñor lépp ñor après ma daal di ñëw nag ci sama bachamel waawaani mami waa mu ngi noonu seen soosa ñi nii pare na mu ngi noonu pare na lépp jaar na yoon sax na neex na fonkon ñu demay daal di ñëw tegal leen seen bachamel insha allah léegi mu ngi nii tegal naa leen seen bachamel mu ngi nii léegi damay xaar kii bi tàng ma def ci beurre bi insha allah
légui man def nak lu tolol ñaari kuddu suppu ba légui damay xaar lepp dessous bam sey ba jeex ma sokki def farine bi mi ngi non lepp sey nak légui 4 kuddu farine la ci def léegi mu ngi noonu gis ngeen ko ni mu def léegi meew bi laa ciy def di yëg nga rek ba am li nga bëgg nag non def naa ci 1 litre meew dafa yëg nga rek ba am li nga soxla doo tayal mi ngi noonu gis ngeen ko da ngay yëg nga rek ba am pat bi nga soxla waaw lépp fay seey commencé ñëw waaw dama ciy def muscade muscade tuuti ak xorom ak kanel muscade bi laa fi njëkk a def nii waaw mu ngi noonu def naa ci tuuti muscade def si kanel pisu kanel la ak ak muscade bi moom laa ci def noonu mu ngi noonu ak xorom waa ak xorom mu ngi noonu léegi nag suñu kii pare na presque damay fay lépp waaw mu ngi noonu léegi nag dañuy fas yéene ñëw nag suñu muur léegi mu ngi nii ngay jël di diw ci teg def nga sa bechamel def sa viande haché lal ci lal ci yépp ba mu maase nga dataat teg sa feuille lasagne mu ngi noonu tollu nii nag mais yaa koy découpé ba am kii bi nga soxla mu ngi noonu léegi nga daal tegaat sa bechamel def sa bechamel def sa viande haché lal ko ci waaw mu ngi noonu gis ngeen ko def naa bechamel léegi damay defaat viande haché bi après ba mu kii après dama ciy def nag mozzarella bi ak fromage grillé bi noonu ak waa waa ñu mi di leen wax nag bu leen fàtte di aimé di abonné di partage suñu vidéo léegi dama ciy def fromage def naa ci mozzarella bi def fromage léegi noonu rek ngeen koy defee ba mu piex mu ngi noonu tegaat naa beneen couche léegi nii rek encore ba lépp maase waaw mu ngi noonu léegi defar naa yépp réchauffé naa four bi def naa ko 180 degré pour 25 ba 30 minutes vérifiable bu nekkee baax na kiñ kee kii bu kiiwul après may yokkaat ay 10 minutes yooyu incha allah rabbi mu ngi noonu def naa ko 180 degré waaw 180 degré pour 25 ba 30 minutes vérifiable bu kiiwee après bu nekkee baax na baax na si baaxul may yokkaat ay 10 minutes yooyu incha allah rabbi
nak yo réchauffé na fouk na dem tang bi légui dama koy tej wa mi ngi ñëw ci la gañ ñu kon ma jor bi ma war kon demi heure bi 30 minutes di bok mi ngi non ñor na wa dama ñëw légui gënal leen sen lasagne wa daal leen di servir inshallah ak wa ñu ma